أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV canal bi nag dañ ciy faral di fi joxe ay leçon lu jëm si lugatul arabiya mooy langue arabe ak yeneeni matière insha allahu rabbi li si mel ni ilmul miras musdar al hadis ilmul balagh ilmul arud ilmul sharia ilmul lugha insha allahu rabbi matière yëpp insha allahu rabbi dañ ko fi jàngale waaye nag par matière la ñuy jël matière bi bu jeexee ñu jël beneen bi bu jeexee ñu jël beneen insha allahu rabbi xam naa bii buñ ko jeexalee mooy langue arabe bi mooy lugatul arabiya après ñu xool beneen matière buñ ci teg waaw fekkente ne c'est la première fois tamit ngay tomber suñu vidéo ñu ngi leen ñaan nga doole seen bi mooy nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partager vidéo ak sa xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir bépp leçon bu ñu mën dugal si biir seen bi insha allah rabbi nga mun see jot waaw boo fekkee tamit am nga ay laaj yoo bëgg a laaj mën ngaa rejoindre si groupe WhatsApp bi mu ngi si suufu description canal bi insha allah rabbi boo ñu ñëwee si WhatsApp bi bépp question boo bëgg a laaj insha allah rabbi nañ la si tontu. tey nag ñu ngi leen indil ad darsul 20 mooy suñu 20e leçon mooy suñu ñaar fukkeelu leçon si téere bi tey nag leçon bi si résumé lu mu leen bëgg a jàngal fi mooy booy lim loo xamante ne lil mu annas mooy lu jigéene looy lim booy compter loo xamante ne lu jigéene la nga koy lim loolu lay won nan nga koy waxee boobu fekkente ne salaasatu xam nga salaasatu fekkente ne muzakkar la danga naan salaasatu kutubin wala salaasatu tullaabin mais bu fekkente ne dafa jigéene nag danga naan salaasu bi du am taa bu fekkente dafa jigéene danga naan salaasu waaw salaasu ngay wax wala xamsu taalibaatin wala salaasu taalibaatin loolu la bëgg a jàngal pour nga ràññatle adad lil muzakkar ak adadu lil muannas bu fekkente ne lu ngay lim lu góore la loolu jàng nañ ko suñu leçon bi passé nee nañ day am taa nga ne salaasatu tullaabin xamsatu tullaabin arbaatu tullaabin foofu ba asharatu foofu ba fukk day am taa mais bu fekkente ne nag yow lu ngay lim lil muannas la mooy dafa jigéene foofu du am taa danga naan salaasu arba'u xamsu sitta sab'u samaani loolu ngay wax du am taa ngeen bàyyi si xel loolu la bëgg a jàngal léegi nag mu ne fii nag misaal yaa ngi nii mais misaal yi pour ngeen comprendre ko lii tontu ak laaj la diggante ku ñuy wax Layla turu jigéen la turu jigéen ku ñuy wax Layla ak Salma ñaari tur la Layla turu jigéen la Salma tamit turu jigéen la kon Layla moom mooy laaj Salma moom mooy wax ak Salma waaw ñoom ñooy waxtaan Layla moom mooy laaj ay question kii di Salma di tontu pour ngeen xamee ko noonu kon ñaari jigéen ñooy waxtaan léegi Layla ne ko yaa Salma afi faslika taalibatin min as-Siin wal Yabaan yaa Salma في فصلك طالبات من الصين واليابان يا سلمى في فصلك طالبات من الصين واليابان دغا بوزي كيسيون مو نيكو يا سلمى يو سلمى في فصلك طالبات ndax ci sa classe am na ay étudiante yoo xamante ñu ngi jigee ko mina siin wala wal yabaan ndax seen classe seen biir classe yor ngeen ay étudiante yu jógee ko Siin wala Japon mooy yabaan question boobu la ko laaj mu ne ko yaa Salma yow Salma fi fasliki ndax ci seen biir classe am na taalibatin min as-Siin ndax am ngeen ay étudiante yoo xamante ne Siin lañ jóge Siin lañu bàyyee ko Siin lañuy jógee ko way yabaan ak étudiante yoo xamante ne ñu ngi jógee ko Japon léegi Salma moo koy tontu Salma ne ko
naam waaw suñu classe am na ko lu ngay laaj sa question boobu naam waaw am na fa fi faslina 5 talibatin min as-Siin wa 4 talibatin min al-Yabaan wa 8 talibatin min Indonesia naam waaw fi faslina suñu biir classe am na 5 talibatin am na juróomi étudiante yoo xamante ne mina siin lañu bàyyeeko wa 4 talibatin ak ñeenti étudiante yoo xamante ne ñu ngi bàyyeeko minal Yabaan Japon lañu bàyyeeko wa 8 talibatin ak juróom-ñetti étudiante mooy 8 étudiante yoo xamante ne ñu ngi bàyyeeko min Indonesia mooy Indonésie lii la ko tontu nee na ko naam daka posé question mu ne ko yaa Salma Layla daa posé question Salma mu ne ko yaa Salma yee yow Salma fi fasliki talibatin min as-Siin wal Yabaan fi fasliki ndax si seen biir classe am na talibatin ay étudiante min as-Siin ñu bàyyeeko Siin wal Yabaan ak Japon Salma tontu ko ne ko naam waaw fi faslina 5 talibatin min as-Siin wa 4 talibatin min al-Yabaan wa 8 talibatin min Indonesia mu ne ko naam waaw fi faslina suñu biir classe am nañ fa 5 talibatin min as-Siin am nañ fa juróomi étudiante yoo xamante ne Siin lañu bàyyeekoo wa 4 talibatin min al-Yabaan ak ñeenti étudiante yoo xamante ne Japon lañu jugee ko wa 8 talibatin min Indonesia ak juróom-ñetti étudiante yoo xamante ne ñu ngi jugee ko Indonésie kon bu ngeen seetloo fii dane 5 talibatin gis nga 5 la waxul 5 bu fekkante ne ay étudiants yu góor la woon day wax 5 tullaabin 5 tullaabin comme suñu leçon bi pas suñ ko jàngale woon mais nag fii ay étudiante la mooy dafa jigéene mu annas la mbooloo jigéen la kon mbooloo jigéen kon 5 ngay wax 5 bul indi taare bul wax 5 de déedéet bul wax 5 fekkente ne ay mbooloo góor la wala mu góore mu nekk muzakkar boobu ngay wax 5 rijaalin wala 5 tullaabin mais bu fekkente ne dafa jigéene foofu mu annas ngay indi danga naan 5 talibatin 5 talibatin 5 bi bu mu am taa danga naan 5 talibatin gis nga moo tax mu ne 5 talibatin juróomi étudiante mina Siin gis nga fii tamit mu ne wa 4 gis nga 4 waxul 4 la wax gis nga 4 talibatin min al Yabaan ñeent étudiante yu jugee ko Japon gis nga fii tamit boo xool dane wa 4 waxul wa 4 bi amul taa mais bu fekkente ne mbooloo góor la woon da nga naan bu fekkente ne mbooloo mi ay góor la wala ay mbooloo étudiant yu góor la da nga naan wa 4 tullaabin wala wa 4 rijaalin kon 4 bi day am taa mais fii 4 bi mu annas la moo tax parce que talibatin la wax talibatin mooy ay étudiante dafa jigéene kon da nga naan wa 4 bu si def taa kon da nga naan wa 4 talibatin gis nga wa 4 talibatin min al Yabaan ak ñeenti étudiante yoo xamante ne Yabaan lañ jugee ko fii tamit gis nga mu ne wa 8 talibatin gis nga wa 8 talibatin min Indonesia gis nga ak juróom-ñetti étudiante yoo xamante ne Indonésie la jóge fii bu fekkonte ne étudiants yu góor la woon kon day wax wa 8 kon wa 8 lay wax gis nga wa 8 lay wax kon la waroon a wax wa 8 tullaabin wala wa 8 rijaalin mais fii ni ay mbooloo ay étudiante yu jigéen la ay jigéen lañ moo tax mu ne wa 8 bu fekkente ne ay jigéen la danaan wa 8 talibatin min Indonésie kon fiitu am ta ngeen bàyyi si xel waaw loo leen si comprendre rek na ngeen rejoindre groupe WhatsApp bi mu ngi si suufu description canal bi après ngeen rejoindre canalu WhatsApp bi groupe WhatsApp bi su ngeen amee foofu ay questions yu ngeen di poser après incha allah rabbi ngeen poser ko foofu ñu tontu leen gis nga léegi mu new léegi Layla nag ne ko xam nga Layla lii la ko laaj yaa Salma fi faslika talibatin min as-Siin wal Yabaan mu ne ko naam waaw
في فصلنا 5 طالبات من الصين و4 طالبات من اليابان و8 طالبات من إندونيسيا. léegi Layla nag ne ko wa fi faslina 3 طالبات من الهند و6 طالبات من فلبين و7 طالبات من تركيا. gis nga nee na moom tamit Layla moom tamit nee na seen classe wa fi faslina moom tamit classe am na 3 طالبات am na ñetti étudiantes yoo xamante ne ñu ngi jóge ko minal Inde lañ jóge ko. gis nga wa fi faslina ak man tamit suñu classe am nañ fa 3 طالبات am nañ fa ñetti étudiantes yoo xamante ne ñu ngi jóge ko min Inde ñu ngi jóge ko Inde. wa 6 طالبات min Philippines am nañ fa juróom benn étudiante yoo xamante ne ñu ngi jóge ko ñu ngi bàyyee ko Philippines. wa 7 طالبات min Turkiya am nañ fa juróom ñaari étudiante yoo xamante ne ñu ngi bàyyee ko Turquie. gis nga bu njëkk ba Layla moo posé une question di laaj Salma ndax am nañ fa étudiant yu jóge ko Siin wala Yabaan mooy Japon ndax seen biir classe am na ay étudiants yu jóge ko Siin wala Japon. Salma tontu ko ne ko waa am naa fa juróomi étudiante yoo xamante ne ñu ngi bàyyi ko Siin ak ñeenti étudiante yoo xamante ñu ngi bàyyi ko Japon ak wa 8 طالبات min Indonésie ak juróom-ñetti étudiante yoo xamante ne ñu ngi bàyyi ko Indonésie. léegi loolu tontu bi foofu la laaj foofu la yem. léegi nag Layla continuer ne ko moom tamit wa fi faslina ñun tamit man tamit sama biir classe am nañ fa 3 طالبات min Hind am nañ fa ñetti étudiante yoo xamante ne Inde la ñu jógee ko. wa 6 طالبات min al Philippines am nañ fa juróom benn étudiante yoo xamante ne Philippines la ñu jógee ko. wa 7 طالبات min Turkiya am nañ fa juróom ñaari étudiante yoo xamante ne Turquie lañ bàyyee ko. Salma moo Layla moo wax lii. te boo seetloo fii tamit jumla yi gis nga fii dane wa fi faslina salaasu gis nga waxul salaasatu. lu tax waxul salaasatu parce que طالبات la wax طالبات jammu annas la mooy mbooloowu jigéen la moo tax mu ne wa salaasu. kon comprendre nga kon bu nekkoonte ne mbooloowu góor la kon danaan wa salaasatu salaasu bi day am taa mu ne wa salaasatu tullaabin wala wa salaasatu rijaalin bu fekkente ne mbooloo góor la salaasatu ngay wax mais bu fekkente ne mbooloo jigéen la kon salaasu ngay wax bu si wax taa salaasu foofu nga yam wa salaasu طالبات gis nga min Indonesia wala wa salaasu طالبات min al Hind gis nga fii salaasu bi amul taa. fii tamit gis nga mi nee na wa 6 طالبات min al Philippines gis nga wa 6 fii tamit 6 la wax 6 bi amul taa parce que bu fekkante ne mbooloo góor la woon da ngay wax wa 6 ngay war a wax fekkente ne mbooloo góor la da nga war a wax wa 6 طلابin wala wa 6 rijaalin noonu nga war a wax mais fii dane wa 6 gis nga wa 6 طالبات lu tax mu ne wa 6 parce que طالبات mbooloowu jigéen la mooy jammu annas salim la mbooloowu jigéen la dafa jigéene moo tax mu ne wa 6 طالبات waxul wa 6 bu fekkante ne mbooloo góor la foofu la waroon wax wa 6 mais fii mbooloo jigéen la kon wa 6 rek lay wax wa 6 طالبات min al Philippines gis nga ak juróom benn étudiante yoo xamante ne Philippines lañ jógee ko. wa 7 طالبات min Turkiya ak juróom ñaari étudiante yoo xamante ne Turquie lañu bàyyee ko. fii tamit gis nga wa 7 la wax wa 7 waxul wa 7 parce que lu tax mu wax wa 7 parce que طالبات boo xoolee طالبات jammu annas salim la kon wa 7 nga war a wax wa 7 طالبات mooy juróom ñaari étudiante parce que mbooloo jigéen la bu fekkante ne mbooloo góor la woon kon da nga naan wa 7 rijaalin wala wa 7 tullaabin ngeen bàyyi ci xel. moo tax fii mu ne mbooloo gu jigéen la moo tax mu ne wa 7 wa amul taa moo tax mu ne wa 7 طالبات min Turkiya ngeen bàyyi ci xel juróom ñaari étudiante yoo xamante ne Turquie lañ bàyyee ko. voilà léegi nag Salma mu ngi posé question ku ñuy wax Layla. Salma moo koy laaj Salma ne ko kam uxtan laki yaa Layla kam uxtan laki yaa Layla kam uxtan laki yaa Layla gis nga nee na ko ñaata sœur nga yore yow Layla gis nga xam nga fii dane kam uxtan laki ngeen bàyyi ci xel laki parce que Layla tur ku jigéen la moo tax mu ne laki bu fekkee ku góor ngay laaj kon da nga naan kam uxtan laka ngay wax laka keef bi da nga koy fàtta si kaw nga naan laka mais bu fekkente ne jigéen ngay laaj da nga naan laki ngeen bàyyi ci xel
moo tax mu ne ko kam uxtan laki yaa Layla yow Layla ñaata sœur nga yore léegi Layla di ko tontu ne ko lii salaasu axawaatin lii salaasu axawaatin lii salaasu axawaatin mooy man am naa ñett sœur laa yore gis nga lii salaasu axawaatin gis nga fi waxul salaasatu parce que axawaatin mu annas la mooy mbooloowu jigéen la féminin la mbooloowu jigéen la moo tax mu ne salaasu axawaatin bu fekkante ne ay frères yu góor la ay frère la kon day wax salaasatu ixwatin nga war a wax mais fekkente ne nag mbooloo jigéen la kon danga naan salaasu bi bu si def taa danga naan salaasu nga yem foofu nga ne salaasu axawaatin moo tax fii mu ne lii am naa salaasu axawaatin ñetti sœur ngeen bàyyi ci xel léegi Salma mu ngi continuer di ko laaj ci ba léegi mu ngi continuer di laaj ku ñuy wax Layla Salma ne ko wa kam axan laki mooy ñaata frère nga yore gis nga fii ñaata sœur la ko laajoon kam uxtan laki yaa Layla mu tontu ko mu ne ko lii salaasu axawaatin man am naa ñetti sœur fii mu continuer di ko laaj mu ne ko wa kam axan laki ñaata frère nga yore fii mu tontu ko mu ne Layla tontu ko ne ko lii xamsatu ixwatin gis nga lii xamsatu ixwatin man am naa juróomi frère gis nga xam nga fii ixwatu mu zakkar la dafa góore jamu mu zakkar la mbooloo góor la gis nga moo tax mu ne xamsatu gis nga moo tax mu indi xamsatu ixwatin gis nga moo tax xamsatu ixwatin lay wax mais bu fekkante ne mbooloo jigéen la xamsu lay wax xamsu exemple fii gis nga fii dane xamsu taalibaatin gis nga xamsu taalibaatin xamsu bi amul taa parce que taalibaatin mbooloo jigéen la mu annas la mbooloo jigéen la moo tax mu ne xamsu taalibaatin mooy féminin la pluriel féminin la moo tax mu ne xamsu taalibaatin foofu du am taa mais bu fekkente ne mbooloo góor la mooy pluriel masculin kon day am taa kon da nga naan xamsatu comme fii mu ne lii xamsatu ixwatin kon ngeen bàyyi si xel waaw ngeen mun ka ràññatle mu ne ko wa kam axan laki ñaata frère nga yore mu tontu ko mu ne ko lii xamsatu ixwatin man am naa juróomi frère ngeen bàyyi ci xel gis nga Salma tamit ne ko laki salaasu axawaatin wa xamsatu ixwatin gis nga laki salaasu axawaatin wa xamsatu ixwatin mu ne ko laki yow am nga yow Salma yow Layla am nga salaasu axawaatin gis nga salaasu axawaatin amul taa salaasu axawaatin am nga ñetti sœur gis nga sœur jàmmu mu annas la mbooloo jigéen la moo tax mu ne salaasu bi amul taa mu ne salaasu axawaatin am nga ñetti sœur gis nga mu ne wa xamsatu ixwatin ak juróomi frère gis nga frère ixwatu mu zakkar la dafa góore mbooloo góor la moo tax mu ne wa xamsatu mu indi xamsatu ixwatin moo tax xamsu bi am taa mu ne wa xamsatu ixwatin ngeen bàyyi ci xel gis nga fii na ko fii dana ko laki salaasu axawaatin wa xamsatu ixwatin gis nga laki salaasu axawaatin wa xamsatu ixwatin laki salaasu axawaatin yow am nga ñetti sœur wa xamsatu ixwatin ak juróomi frère Layla tontu ko ne ko naam waaw man loolu la am ñetti frère ñetti sœur ak juróomi frère naam waaw wax nga dëgg loolu la am léegi Layla tamit posé waale si benn question mu ne ko wa kam axan wa uxtan laki wa kam axan wa uxtan laki wa kam axan wa uxtan laki yow tamit ñaata sœur ak ñaata frère nga yore yow Salma gis nga moom tamit posé na ko question kali dagaa njëkk a laaj waaw ne ko kam uxtan laki yaa Layla tontu ko ne ko lii salaasu axawaatin man am naa ñetti sœur Salma continué waat di ko laaj ne ko kam axan laki ñaata frère nga yore Layla tontu ko ne ko lii xamsatu ixwatin waaw man am naa juróomi frère Salma posé waat question ne ko Salma ne ko kon laki salaasu axawaatin wa xamsatu ixwatin kon yow am nga ñetti sœur ak juróomi frère Layla ne ko waaw loolu la am naam Layla tamit
posé waale question ne ko wa kam axan wa uxtan laki yow tamit wa kam axan wa uxtan laki yow tamit ñaata frère ak sœur nga yore wa kam axan ñaata frère wa uxtan ak sœur laki nga yore yow tamit yow Salma tontu ko ne ko lii arbaatu ixwatin wa arbau axawaatin gis nga lii arbaatu ixwatin wa arbau axawaatin mu ne lii man am naa arbaatu ñeenti ixwatin frère gis nga ay frère xam nga jamu zakkar la dafa góore mbooloo góor la pluriel masculin la moo tax mu ne lii arbaatu ixwatin gis nga man am naa ñeenti frère gis nga fii mu ne wa arbau axawaatin boo xoolee arbau amul taa parce que lu ko waral mooy axawaatin mu annas la mooy féminin la dafa pluriel féminin la moo tax mu ne wa arbau axawaatin amul taa gis nga fii dafa am taa mu ne lii arbaatu ixwatin man am naa ñeenti frère fii mu ne amul taa mu ne wa arbau axawaatin ak ñeenti sœur gis nga sœur yi moo tax dafa jigéen moo tax mu ne wa arbau ngeen bàyyi si xel léegi Layla ne ko lii zamilatun ismuha Khadija laha samaniyatu ixwatin wa samani axawaat lii zamilatun ismuha Khadija mu ne ko lii man am naa zamilatun sama benn xarit àndandoo ismuha mu ngi tudd Khadijatun sama àndandoo bi sama xarit bi mu ngi tudd Khadijatun turam Khadijatu la laha moom Khadijata am na samaniyatu ixwatin gis nga samaniyatu ixwatin am na juróom-ñetti frère yu góor gis nga moo tax mu ne samaniyatun parce que ixwatun mu jamu zakar la mooy mbooloo góor bi dafa góore moo tax mu ne samaniya bi am taa moo tax mu ne samaniyatu ixwatin am naa juróom-ñetti frère fii mu ne wa samani axawaatin gis nga wa samani axawaatin ak juróom-ñetti sœur gis nga fii axawaatin mbooloowu jigéen la dafa jigéene féminin la moo tax mu ne wa samaani amul taa moo tax mu ne wa samaani axawaati ngeen bàyyi ci xel bu baax moo tax mu ne lii man am naa zamilatun am naa benn xarit sama benn àndandoo ismuha xadijatun moom mu ngi tudd turam mu ngi tudd xadija laha samaniyatu ixwatin am na juróom-ñetti frère wa samaani axawaatin ak juróom-ñetti sœur kon tey xam naa lii lañ loon indiloon mooy ngeen xam adadu lil mu annas booy lim loo xamante ni dafa jigéene ak booy nga mën a ràññeel leen loo xamante ni dafa jigéene ak lu fa góore si booy lim ngeen bàyyi si xel kon tey lii lañ loon indiloon haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu